bokkum jullit bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi wa an yunsaa lahu fi atharihi falyasil rahimahu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni képp koo xam ni bëgg na yàlla yaatal wërsëgam waaye it yàlla barkeel ak dundam ba noppi barkeel ak njabootam, nee na ku bëgg lii yonent bi nee na ku ko bëgg del jokk sak mbokk. maanaam jokk mbokk mooy lépp loo xam ni soo ko defee mu gën a dëgëral sa diggante ak sa mbokk nga nekk ca, doo ko mere, bu jaree woote téléphone, bu jaree message nga woo message, bu jaree dem seeti nga seeti, bu jaree dimbal nga dimbale ko, lépp luy dëgëral sa mbokk rek nekk ca. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku ca ne yàlla dana yaatal wërsëgam ba mu yaatu, barkel ak dundam waaye it barkel ak njabootam. xadis la boo xam ni Buxaari ak Muslim yépp a ko solo, nana ko bàyyi xel bu baax.